maa ngi lay nuyu. naa lay fay soxna si. nga wax ñu sa tur ak sa sant. man de Mbacke Fall laa tudd dëkk Touba Darou Minam. sëñ Mbacke. sëñ Bachirou. ñu ngi la fekk fii ci Touba Darou Minam nga xam ne ñu ngi ci waajtaayu ubbiteeg jumaa Massalikul Jinaan gi ki nga xam ne mooy sëñ Moussa Nawel boo ñu doon defal ay ci moom ay témoignages lan nga ñuy wax. sëñ Moussa Nawel de ay témoignages ci moom jafe na jafewut ndax ginnaaw ba ko waajuróom bu baax muy sëñ Moussa sëñ Bachirou moom ci boppam nii mu mel. di sëñ bés wax léegi xam ne sax am na ñoom jaawaay ñun ñu juddoo ci kër gi màgg fi jeexaluñu ndax nii la ko bàyyam defoon nii la bàyyam bépp dëkk boo xëyee bàyyam mas na koo sanc derem gi lay sanc derem gi lay takk mu boole ko donga yi maanaam donga yi xëy leen donga yi wàcc leen mosu tekk derem gi ku liggéeyal bàyyam la am ngërëmul bàyyam ni moom xam nga sëñ Moussa Bassirou mooy sama waajur dafa xam ne sëñ Moussa Bassirou mooy waajur mu xam ne li koy may ci kër gi njëriñ li kër gi mooy ak taalibe mu takk ak deram der gi yàgg na ci moom. Moussa Nawel naka jëkk nii sama sa taxaw bi sëñ Moussa Bassirou nekkee fii ci gannaawam la taxawoon nekk Baye Fall boo xam ne ci kër gi ku dëkk ci kër gi rek xam nga sëñ Moussa Nawel ci pastéefam ak bëgg Sëriñ Touba ak nangoo liggéey ak nangoo topp kilifa bàyyam sëñ Mountakha mii lii nga wax yàgg na ci moom yàgg naa taxawaay boobu jamono seen blaat ba nëgë ni liggéey bi sëñ Moussa Bassirou Massa am mooy taxaw yor ji koy Baye Fall liggéey ko ba mu sotti sëñ Moussa Nawel tey da ngeen koy soog a xam ne waaye nii lii yàgg na ci bëggul dara lu ak taalibe ak ndigal yàgg naa dox ci ndigal nag dañ koy soog a xam tey bi sëñ Touba bi sëñ Mountakha nekkee xalifa waaye lii yàgg na ko dox bépp liggéey bu sëñ Moussa Bassirou Massa am muy liggéey yu boo xam ne Pastef la mooy jiite ñun yàgg nañ koo xam ci kër gi nekk suñu mag nekk suñu sëriñ nekk suñu lépp waaye sëñ Moussa Nawel moom kenn ku ne xam ne lii ndigal moo ko gënal lu mu mën a am ci ndigal li muy def ndigal li nga xam ne moom moo ndigal sëñ Touba rek la depuis ci sëñ Saliou ba nag ni loolu lay dox ñoo ngi koy xoo soog a xam ci maanaam nag sëriñ Mountakha bi mu nekkee xalifa waaye sëñ Moussa Nawel moom képp koo ko xam ci kër gi di doon xam ci kër gi rek loolu la ma si dox dara ñorul ko lu dul ak taalibe ak Pastef ak ndigal kon noonu mu ànd ak sëñ Mountakha moom bëttu noonu xam nañ ko ci moom it naka jekk moom lay taxaw bu nekkee Touba ci noonu lay taxaw waaw ci gannaawam lay taxaw lépp loo xam ne joxoñ na ko rek mu dox lépp lu bëgg ak si sëñ bi it moom du ak si moom ndax moom ndigal ak Pastef lay doxee ku nekk xam na ko jàmbaar la joo xam ne ku nekk xam na ko dañuy liggéey kër ga nekk golf sëñ Moussa Bassirou ko liggéey moo laxasaay woon ànd ak taalibe yi liggéey ko ba mu yegg sëñ Moussa Nawel moom xanaa yéen ngi koy soog a xam waaye nun tu juddoo ci kër gi rek xam ne sëñ Moussa Nawel ci Pastefam ak léppam la lépp nu ndigal lu mu am mën a am ndigal la ko gënal ci ndigal bu paree ci ndigal toog waaw. Moussa Nawel Serigne Moussa doomu Serigne Moustapha waaw. dañu gis takku gi mu takku di liggéeyal magam ju baax ji Serigne Mountakha Serigne Touba ñu gis image yoo xam ne mu daal di dawee commencé daw buntu Dakar ba Massalikul bi ngeen gisee image yooyu wala bi ngeen ko déggee lan ngeen yëg ak lan ngeen ñu mën a wax ci Serigne Moussa. waaw Serigne Moussa nag moom naka jekk xam nga loolu xëy na ñu bari ñu ngi ko doog a gis si moom nii ci télévision yeeg Mountakha nekkee xalifa ak yooyu waaye ci digganteem ak taalibe bi moom naka jekk noonu lay doxee ak sëñ bi tam moom naka jekk noonu foofu la ko mos a féete noonu la mas di doxee ak moom ci taxawu ko di ko toppatool boppam loolu moom bàyyiwu ko kenn da koo féetewoo di ko toppatool boppam wéy ci ndigal lu sëñ bi yittewoo daal ma nga ca loolu daal la nekk amul beneen bëgg-bëgg moom. Moussa Nawel de loolu ngeen di wax ni mi ngeen ko gisee mu dawee Colobane daanaka ba Masalik loolu ko xam Serigne Moussa Nawel du la jaaxal ndax loolu naka jekk noonu la dëkkee ak Serigne Mountakha te noonu la dëkkee woon ak way juróom wa tamit Serigne Moussa Bassirou loolu nag du gan ci kër gi ndax fa mu tàmbalee mooy ci Cheikh Mahamadul Bassir mi nga xam ni mooy kilifa kër gi noonu la toppe woon baayam di ko liggéeyal di daw ci gannaawam di daw ci ay bëgg-bëggam noonu lii it la toppe woon Serigne Mouhamadul Moustapha muy sëñ Modou Moustapha noonu la toppe woon Serigne Fallou tamit noonu la toppe woon njabootu Serigne Touba gépp sëñ Moustapha Bassirou ñëw donn loola loolu de su leen ko wax ndax barki Dembo Ndiaye rek seetaan ngeen documentaire bi ngeen seetaanee documentaire am bi gis ngeen ni mu doon raamee ci kanamu sëñ Abdou Lahad bi mu yóbbu addiyaam ak ni mu doon dawee ci kanamu sëñ Saliou loolee rek la Serigne Moussa Nawel di tay xam naa ba ma ko xamee nga xëy man booba maa ngi bu sànni gone gu ndaw dërëm gi laa mas a xam mu ànd ko baayam bi mu noppee gis baayam muy sëñ Moussa sëñ Bassirou bi mu noppee sëñ Moussa sëñ Bassirou noonu la topp waajur yi fi nekk muy sëriñ Mountakha ak sëriñ Moussa ak sëñ Fallou ak sëñ Isaaxa mii saa su mi tekk dërëm gi loolu xam sëñ Moussa loolu nga xam ci moom loolu nag day aadee kër gi ndax loolu sëñ Bassirou mi nga xëy moo mooy borom kër gi moo fi bàyyi loolu
ndax sëñ Moussa Bassirou mu ngi xëyee man dañ daax naan sëñ Moussa Bassirou bu nekk gaynde xel ko mooy sëñ Moussa Bassirou gaynde xel jàmbaari xel kom la ndax jàmbaar day toj àll dàq gaynde dàq segg dàq mëfëri dëkk àll kooku mooy suñu sëñ Moustapha kooku moom loolu la sëñ Moussa doon ci moom ginnaaw ba ko sëñ Moussa juree ba noppi nag mu teg njurul gi fële nag xam ne dëgg doon sëñ Moussa nag faaw mu tër bi mu laxasaayu tër bi ñëw ko as gor la ab jullit la taalib la mu di saadix la ku déggal ay waajuram la laa xam sëñ Moussa sëñ Bassirou bi nga ko gisee mu ànd ak Serigne Mountakha dugg Dakar daal di takk deram nga daal di daw ba Masalikul Jinaan sam waroon a toog ci otoom toog ci kilim ba egg bi nga gisee loolu yëg nga lan nga yëg sa xol yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ak moom. li ma yëg sama xol dëgg mooy keroog ba sëñ Moussa Bassirou fekk sëñ Blaat Touba Belal di ko aidé ñu sëñ Moussa Bassirou waajuram ma defoon noonu la def sëñ Mountakha mi wallaahi yëg boobu laa ci am. borom kër gi sëñ Bassirou moom moo leen joxoon ndigal lu mel noonu wax nañ ne mas naa wax sëñ Moustapha ne ko benn ngeen yéen mooy ñooy seen royukaay ci wàllu taalibe ci wàllu doxin ci wàllu liggéey ci wàllu jëfe ndigal moytu lépp loo xam ne sëñ Tuubaa bëgg loolu moo tax ñu doxe noonu. barab bi wattu barab gi ndax bu ñu ñëwee faaw ñu wax ci baayam ju tedd ji tëdd fii di ñaan yàlla yokki leeram sa taas ñu ci barkeem wàllu barab bi toppatoo gi. waaw toppatoo bi moom waxtu wu ne ci la ñuy nekk suba ngoon ñu koy toppatoo ba mu gën a dëppoo ak ni mu war a mel wàllu taxawaayu set geek njàngam alxuraan mi xaside yi ci war ak yu demee noonu rek moo tax wattu ku fi ñëw tam ñu leeral la ku fi ñëw ñu jàppale la ci li nga bëgg a xam ak li nga bëgg a siyaare ak lépp loolu moo ñu fi bàyyi sëñ Moussa moom it moo ñu jox ndigal. non delloo la teg taalibe nag ndax moom bu ko neexoon dugg ci oto topp ci waaye nag moom loolu ñoru ko ak taalibe moo ko ñor ak ndigal ak pastif ndax loolu mu def dafa noo soññi ñun ñu nga xam ne ay taalibe leen moom nga xam ne bu ko neexoon du soor oto kilim topp ci moom waaye nag loolu mu def dafa soññi taalibe yëpp rek xam ne dañoo war a defe noonu ni nga xam ne noonu lay doxale ñëpp doxale noonu ndax loolu nga wax moom ñun ñëpp la soññi ay taalibe yi ndax bu ko neexoon ci oto lay dugg kilim ba àgg ak sëñ bi wàcc waaye nag defu loolu ab soññee la ci taalibe yi nga xam ne ñoom ci waa kër sëñ bi lañ doo am passif loolu ab soññee la bu rëy ci sëñ Moussa Nawel ku ko mas a xam ku ne ci sëñ Abdou Lahad ba nëga nii lay doxee ci nii lay doxee sëñ Moussa Bassirou nag moo ko def ak taalibe bi ci noonu waaw loolu moom bettu nu ku dëkk ci kër gi rek bettu la xam nga sëñ Moussa Nawel moom ku dëkk ci kër gi rek xam nga ne loolu mooy Pastef fa moom la yàgg a doxe itam noonu góor buñ mas a am it mooy jiitu def noonu luñ mas a liggéey lu bu fa taxee bu fekkee sëñ Moussa Nawel jiitu na du të danañ ko daaneel nañ ko bëgg ak luñ ko waree. nit ñëpp dañu naan buñ gisee sëñ Moussa Nawel ak Serigne Mountakha seen xel day dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba. dëgg la nag sëñ Moussa Nawel sax noonu dañ ko tuddee waa kër dañ ko tuddee Baye Fall parce que noonu lay doxee xam ne lépp waaye nag Baye Fall dañ ko tuddee moom ma tax moom jëf ci Baye maanaam lépp maanaam ndigal bu xasee jot daal nañ ko def rek waaw ndigal bu xasee jot nañ ko def fu ñu ko gisee rek moom xam nañ ne Baye Fall la kenn ñemewu ko ndax maanaam dafa dëggu ci li muy def it daf koo gëm am na ñoo xam ne li ñuy def ko dañuy def koo gëm te ku ko xam depuis laa wax nangam bi sëñ Moussa Bassirou ma dëgg sëñ Abdou Lahad dana gën loolu la xam sëñ Moussa Nawel kon nag loolu ngi wax bettu nu nun ku dëkk ci kër Daaru Minam bettu la sëñ Moussa Nawel noonu la mën a doxe noonu lañ xam ci moom tey noonu lañ xam ci démb tey loolu lay doxe du loo xam ni da koo jéggaani fenn lum jàng la bind bi tàmbalee ci Serigne Bassirou ci digganteem ak Serigne Touba may waajuram ak digganteeg Cheikh Mahamadou Moustapha mi nekkoon magam di xalifa bu Serigne Touba ak digganteem ak Serigne Fallou ba ni nga xamee ni noonu la sëñ Moustapha ñëwee moom it tari loola ci kanamu Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Salion ak mboolem njabootu Serigne Touba góor ñi ak jigéen noonu la Serigne Moustapha doon jëflante ak ñoom Serigne Moussa Nawel nag loolu rek lay tari te noonu la dëkkee nag ak Serigne Mountakha lii ngeen ci gis rek waaye waxtu wu ne noonu lay def ak moom kon loolu moom loolu rek lañ ci am lu ñuy wax xanaa di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral gën koo yàggal gën a wéral ay cëram ak mboolem njabootu Serigne Moustapha Bassirou gépp ci bencu Daaru Minam waaw yàlla na fi sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér lépp lu mu sumb yàlla na ko yàlla yeggale guy Masaalikul Jinaan nag yaakaar naa ne tey jii maa ngi ni war a gonte dem Dakar waaye ku fa yegg dana xam ne Serigne Touba nañ doon liggéey wax nag sëñ Mountakha ne yàlla def nag mu àggee ci loxoom ak pastéefam ak ndigalam yàlla na fi yàgg te wér lépp lu mu sumb ci Touba gi yàlla na ko yeggale université bi yàlla na yegg ba mu inauguré ko nii mu inauguré Masalik ñun ñëpp nu fekk ko nekk ci gannaawam yàlla na ko yàlla defal jërëjëf màggal gi nu dëgmal yàlla na ko yàlla seral guy lépp lu mu ci yéen it yàlla na ko yàlla yeggale maanaam commencé nañ màggal booyee ba ma ne ndax bu ñu jógee Masalik commencé nañ màggal Touba fi mu commencé nañ màggal sànc yëpp ñu ngi dox waaw commencé nañ màggal nag yàlla sëñ Touba Mbacké mi nga xam ne moom tax ñu liggéey yàlla na ko yàlla fay bu ko yàlla fay nun taalibe yëpp yàlla nañ ci bool jëriñu jërëjëf ñoo ngi sant di leen gërëm jërë ngeen jëf jërëjëf borom fay jërë ngeen jëf alhamdulilah rabbil alamin baax na jërëjëf waaw kay jaajëf